asalaamaaleykum gars yi na ngeen def maa ngi leen nuyu di leen ziar leen fàttali yéen a ngi seen canal Galsen Tube la chaîne des youtubeurs vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo tey bi nag vidéo courrier AdSense la comme ni ngeen ko xamee mu ngi noonu wala am quelques courrier AdSense yoo xam ne ñëw na fi pour seen borom mën a valider li nga xam moom mooy seen compte AdSense. xam naa balaa ñuy dem ci courrier AdSense yi peut-être ñuy fàttali rek waaw loo xamante ne luy am ci dëkk bi la te mu metti ñu trop te nag malheureusement. ñun ci suñu niveau wax rek lañ ci mën voilà pour en cas jeune boo xam ne yaa ngi seetaan tam nekkoon sa xel loolu mooy lan mooy dem ci gaal yi voilà dem ci gaal yi léegi-léeg nit dina la xaru la nit dina la du xaru waaye nuru na xaru lool nag voilà nuru na xaru parce que ku ci dem ci gaal yi ku nekk am nga conscience ni nga des ci géej gi moo gën a yomb ngay egg Espagne waaw kon déjà rek xam nga xam ni nga des ci géej gi moo gën a yomb ba pare nga jël risque bi dem loolu côté boobu mooy nduru xaru moo tax ñuy xaru la foofu lañ koy teg comprendre nga mais kiy dem moom egg Espagne rek lay gis malheureusement xam na nekk na loo xam nag xëy na wax du ko réglé waaw léegi-léegi boo waree wax ci mbir da nga koy wax rek mais wax li koy réglé dëgg du wax mais nag pour rek jeune bi nga xam ni tey yaa ngi nii yow dañuy seetaan te sa xel nekk ci dem ci gaal yi ñu def dem ci gaal yi du solution parce que li nga xam ne mooy solution mooy ngay def loo xamante ni soit day réussir wala mu bañ réussir mais dala fi ba ngay dund loolu mooy solution voilà nga ne damay dem jéngu benn affaire mais affaire bi ngay jéngu mën na réussir mën na bañ a réussir comprendre ñaari option yëpp mën na am waane bu mu ci mun ci nekk da lay fekk ngay dund mu réussir ngay dund mu bañ a réussir ngay dund mën a dem defi leneen wala nga tenté waat beneen chance wala nga changer ay option pour defi leneen mais option yoo xamante ne soit da ngay dem wala nga dee ci yoon bi waaw loolu dafa limité waaye bii gañ bii perte boobu kenn du ko def dund waaw dund kenn du ko def gañ bi perte waaw te dafa mel ni nag léegi bii gañ bi perte la voilà xëy na nag cause yi moom bëri na cause yi moom képp ku bëgg a taxaw di wane ni lii di wax bëgg wax ni lii moo ko waral maanaam mën na compliqué waaye bëri na nag ci bokk na ci yi ko waral xëy na muy ñàkk yaakaar gi jeunes yi ñàkk yaakaar ci réew mi loolu benn la ci cause yi muy ñàkk yaakaar gi ñàkk yaakaar ni maanaam mën nañoo def seen dund ci réew mi développé ci réew mi am fi lu ñuy faje seen soxla lu ñuy suturale seen bopp ci réew mi loolu dina pousse jeunes yi ba fañ yaakaar mën nañ ko fa am te foofu li cëpp mirage la comme li may wax mirage la comme ndoxu jinne rek la voilà li leer noonu nekku fa boo demee ba egg da ngay seen nekku fa booy dox ci tali ci naaj bu tàng waxoon naa ko ci benn vidéo da ngay xool tali bi day leer mel ni ndox moo ci nekk si naaj bu tàngee jër ay njolloor tali bu jub xocc nga taxaw fu sori di ko xool day mel ni day leer mel ni ndox plus ngay dox di ñëw dootoo gis nga dem ba egg fi nga ko doon gis nga gis ni ndekete ndox nekk fa goudron bu tàng jërë fa nekk loolu moo am ci ñiy dem Espagne fi mu ne li ñuy yaakaar ni moom lañ fay fekki muy image yi ñuy gis ci télé bi image yi ñuy gis ci film yi image yi leen moodu yi di wan des fois yenn moodu yi loolu illusion la loolu ndoxu jinne la loolu mirage la waaw ndoxu jinne moom la ñuy wax mirage mooy mirage la maam existe boo demee ba egg da ngay xam ni loolu existé wul fii ak yaa ngi Sénégal di xool Espagne à travers yi ma lim nii wala Europe de manière générale yi ma lim nii ndoxu jinne lay nekk mais boo nee ba egg fa da ngay gis ni ndekete yoo man li ma foogoon nekkut foofu boo fa demee tamit lu saa neex doon wax boo tojul sa xutu xata gi doo ci génn voilà te léegi sa nga dem fa di accepté fa liggéey boo xam ne da nga ko doon bañ fii Sénégal liggéey boobu ne xeeboon nga ko fii Sénégal nga dem foofu di ko liggéey bien sûr di nga fa mën nga fa gagné lu ëpp li ngay gagné Sénégal waaye li ngay gagné foofu bu bëree tamit li xaalis li ci ëpp da nga ko fay consommé par exemple tey nga gis koo xam dina ne liggéey sàmm de boo koy liggéey Espagne di nga mën nga fa gagné sa waay 1 million par weer wala 600 000 par weer te sax loolu dee ko dégg 1 million par weer léegi problème la pour tubaab bi sax ñu gagné ko problème la ay 400 000 par weer 500 000 par weer comprendre nga 500 000 par weer yi du dañ la koy fay noonu 500 000 nga takk rek envoyé Sénégal chaque weer ñu fay la nga takk déedéet da nga faa nekk da ngay dund da ngay fay ay taxes da ngay dund xaalis boobu li ñu ciy dajale du bari loolu tam nit ñi dañ koy fàttee di calculer waale voilà pour wax rek ni mbir yi ni ñu koy foogee nekkul voilà te lu ma leen di wax ni connaissance de cause laa leen di wax loolu jóge naa fi Sénégal dem naa Espagne def naa Espagne 9 ans damaa ñibbisiwaat Sénégal fii toog di liggéey voilà yaakaar naa bu Espagne dàqoon Sénégal ci man du ma fa toog ñëw fi di liggéey comprendre donc nag dina am benn yoo xam ne foofooy dàq ci ñoom ndax am nañ fa loo xam ne mënuñu koon am Sénégal bien sûr day am ay loolu la ñuy wax ay exception mais ci masse bi majorité bi demeewul noonu voilà moo tax boo bëggee dem tam kenn du ne la bul dem parce que àdduna tukki dafay forger doomu aadama tukki dafay jàngal doomu aadama tukki dafa bëri lu muy yokk ci doomu aadama am na lu bari loo xam ne boo tukkiwul doo ko xam
man lu bari lu ma xam su ma toogoon fi Sénégal tukkiwuma du ma ko xam kon tukki am na njariñ mais na tege ci yoon ba may tukki dem dugguma ci gaal na tege ci yoon bu tegee ci yoon tukki boobu tukki bu baax la li ñuy wax ne mooy ñi nga xam nag dañuy jël ay gaal di dem di risquer foofu la tukki bone mais tukki sax lu baax la moom mais boo tukkee jële woo fa alal di nga fa jële xam-xam voilà di nga fa xamee loo xam ni boo toogoon sa réew doo ko mës a xam voilà Wolof Njaay sax da koo tënk ne ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee te loolu dëgg gu wér la booy gis nit ñi nga xam ne peut-être léegi dañuy tukki lu bari seen mentalité day wuuteeg mentalité ki nga xamante ni musul génn Sénégal ki nga xamante ni mi ngi biir Sénégal musul génn Sénégal waaye ne dafay wër ci biir Sénégal maanaam nekk na Dakar nekk na Thiès nekk na Saint-Louis nekk na Casamance nekk na kooku mentalité am du bokk ak ki nga xamante ni comprendre nga mi ngi biir Thiès kese musu koo génn ci dundam du bokk ak ki nga xam ne mi ngi biir Dakar kese musu koo génn ci dundam du bokk ak ki nga xam ne mi ngi Saint-Louis kese musu koo génn ci dundam ki wër nekk ci biir Sénégal si di bindeelu mentalité mooy gën a baax que mentalité ki nga xam ni dafa toog benn place génn ko ki nga xam ne dafay dund ci capitale régionale comprendre nga moo xam bu dee Thiès wala mu nekk Louga wala Saint-Louis wala Casamance ci biir capitale régionale bu ko fay dund du bokk ak ki nga xam ne mu ngi ci benn village bu rattaché wu ci dëkk boobu te musul génn village ba moo ki nga xamante ni moo ngi ci capitale régionale ba du ñu bokk parce que environnement yi moo dul bokk moo tax gis-gis àdduna yi du bokk voilà looloo tax tukki lu baax a baax la tukki ci sa biir réew baax na tukki bitim réew tamit gën a baax mais lu baax a baax la mais lu ci am solo risqué nag pour tukki tay la sa bakkan looloo baaxut te dëkk bi tam am na ay opportunité yaa xayti boo xoolee ñi nga xam ne dëkkuñu ci dëkk bi cosaanoo wuñ fii dañ fay ñëw di daan seen doole liggéey yu bari yu ñu fiy nangoo def boo xoolee di ci tedd di am xaalis di fi jënd ay kër di fi dëkk di fi am seeni doom di fi yor seen famille jeunes sénégalais yi nanguwuñ ko liggéey loolu tam dafa nekk problème sénégalais yi maanaam dañoo mën a taamu liggéey te taamu liggéey tamit dafa baaxul yow da ngay ndig si koo xam day chômer lan lay liggéey naan ataaya ak football nawetaan ak dem seetaani làmb loolu lay liggéey léegi boo ñëwoon tey ne ko par exemple tey mun nañ la chargel fii benn pàkk bu nekk ci angle bi chargel la ko këriñ ba mu fees dell nga toog fa di jaay waa koñ bi këriñ mu bañ comprendre mu bañ te pourtant pour le foot dañ koy def te boo jógee naan non pour le foot dañoo bëri ci dëkk bi nangam mais dañuy liggéey dañuy jaay banaana dañuy jaay coco dañuy jaay këriñ dañuy ubbi ay boutique dañuy liggéey léegi jeunes sénégalais yi nangu la liggéey nag ñoom di jël gaal yi di dem ñu si ëpp voilà loolu nag problème bu rëy la problème mu ñàkk yaakaar da ci am problème tam fainéant da ci am maanaam nit ñoo xam dañoo tàyyal nanguñ liggéey man ñaar yooyu cause yooyu laa gis mooy cause principale ñi dem ci gaal yi yooyu bi di ma seetaan nag fexeel ba ñaar yooyu bañ laa dal fexeel ba maanaam nekk nit koo xamante ni wala boog fexeel ba bañ a nekk nit koo xam da ngay ñàkk yaakaar nit da ngay am nit feeg yaa ngi dund da nga war di am espoir da nga war di maanaam gëm ni maanaam situation boo munti nekk yàlla dina la si génne loolu nag dafa am lu muy àndal li ma àndal mooy ngay sabablu liggéey boo munti di liggéey bu ko xeeb parce que liggéey bi lu mu tuuti soo ci am loo xam daf lay permettre nga sàmm sa dignité sàmm sa ngor bu ko xeeb voilà parce que su fekkee li ngay liggéey yaa ngi ci am loo xamante ni yow boo bëggee dem jënd sa tàngal jënd ko soo bëggee jël sa attaay dem jënd ko loolu dignité bi mu lay sàmmal sa xamoo nu mu toll moo gën nga nekk jeune bëgg attaaya dem xooli benn grand bu nekk ci ko dem grand man dama bëgg a teg attaaya ndax yoroo foofu 200 grand yoroo desaloo foofu benn mégo cigarette comprendre nga yooyu amul dignité nekkul yëfu nit ko am jom te booy liggéey nag yooyu da nga ciy génn liggéey dafa am njëriñ daf lay génne dem ci ay vices booy liggéey dootoo am temps wu di def yenn yi nga xam ne baaxul yi am ay vices la nit bu fekkee liggéey yoo am jot toujours di nga dugg ci ay affaires yoo xam ni soit diine da koy bañ wala soit maanaam loi réew mi da koy bañ voilà ñaar yooyu boo liggéey il faut nga am yoo ciy def parce que da ngay toog defoo dara il faut nga te nit mënul loolu il faut mu occupé wu léegi comme liggéey yow da ngay dem occupé wu ci yoo xam ne baaxul loolu nag boo nekkee jeune da nga ko war a éviter parce que tamit nit da ngay gëm liggéey culture travail dafa baax voilà di liggéey li ngay liggéey lu mu munti nekk soo ci nekkee fulla ak fayda def ko sérieusement ba pare di ci gëstu ci àdduna bi ci domaine bi ngay liggéey toujours ngay xool àdduna bi ñeneen ñu koy def ci yeneen dëkk ci àdduna bi fan lañ ci toll di jéem a perfectionner jéem a avancer da ngay gis ni da ngay avancer ci loolu voilà loolu dafa am solo trop bokk na nag ci tam di nangoo liggéey tamit bokk na ci di nangoo jaamu yàlla parce que fekkee yow tey nit ku nangoo sonn nga kërti liggéey waane yaa ngi yeewu 9h ci suba nga yeewu di soog a xëy garage ba chaque jour boo yeewoo 9h suba di soog a julli heure boobu suba wala par exemple tey yow daanaka mun naa ni jumaa ji xamoo sax ban koñ la féete bu ñuy julli jumaa yaa nga fay toog di bayal sa caayin di naan comprendre nga yooyu après dafa lay indi liñ naan fermeture da lay tëj bu la tëjee nag nga gis da ngay kërti ba sonn doom dara ngay mere ñu la deful dara fekk na yow boo xoolee di nga xam ne yow yaay principal responsable bi voilà
ci sa côté diine yaa ko dundul dund bu baax ci sa côté wala liggéey yaa ko deful côté bu baax wala ngay sonn mais mënoo am dara parce que soit maanaam da ngaa sàggane li nga xamante ne mooy jaamu yàlla comprendre nga wala nga nekk koo xamante ni par exemple dafa bëri jeunes yoo xam ne njaaloo dafa ñu ko muy jar te njaaloo dafay day nit nga su ko am dinay di liggéey bi am jégi liggéeyam yàqu lu mu dugg muy yàqu maanaam dañ ma liggéey wala dañ laa catu wala daal fekk yaa catu sa bopp wala yaa liggéey sa bopp parce que da ngaa nekk di njaaloo xale yu jigéen yi te njaaloo day nit su fekkee da nga nekk ci diine booy njaaloo da lay da lay tëj ngay dem ba sa wërsëg day limité te loolu baaxul beneen affaire bi tamit mooy say waajur tamit voilà ngay ñàkk kersa say ay waajur dafay umaate te jeunes yu bëri des fois tam du ñu respecté seen parents yi du ñu respecté seen waajur yi te loolu baaxul say waajur doo leen ñàkk kersa doo leen def lu bon tamit voilà loolu c'est très important jeune boo ci xam ne daal en tout cas say waajur teg nga leen fi leen war teg sa àq bi amee sa yow nga koy respecté maanaam yàlla àq bi mu am ak yow sa kéemtalaay kàttan nga ko ciy def ba pare nga nangoo liggéey ku am nga am ku amul nga am waxuma nag da ngay am ay milliards nekk mel ni Aziz Ndiaye non waane di nga soxla boo am di nga am loo ko faje di nga am sutura àdduna da nga koy am voilà mooy doo dem tàllal kenn sa loxo soxla boo am da ngay am li ngay faj day jiitu soxla bi soxla boo nar a am rek xaalis bi ko war a faj day jiitu soxla bi voilà te loolu ko am di nga am dund bu stable maanaam doo dinañ la foogee sax loo xam ne amoo ko waaw dina ay nit ñooy dëkkal dinañ njortali sa waay mu ngi sa waay yor na xaalis fekk na soxla yi ngay am yàlla dina la wërsëgal ba di nga xaalis bi dina jiitu balaa soxla yi di ñëw voilà loolu ñu koy bàyyi xel mais ñàkk désespoir bay dugg ci ay gaal di tay la sa bakkan di xaru loolu daal baaxul nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te liggéey manqué wul ci réew mi waaw ñàkk bañ a liggéey moo fi bëri mais liggéey moom am na fi waaw liggéey am na fi ku xippi say bët xool di nga gis loo liggéey ku sol say dàll dox di nga gis loo liggéey mais ku toog benn place di naan ataaya seetaan football ak jeu xbet ak bu làmb amee nga dem loolu ku ko jàppoo di xaar nag xaalis bi ñëw sotteeku sa kaw ngay nelaw rek xaalis bi ñëw ne juur sa kaw loolu yaakaar naa di nga fa noor di nga fa nawet loolu dañ ko bàyyi xel bu baax a baax yow bi daal nekk jeune di ma suivre xamal ni daal ku ut am yàlla ne ñaan leen ma may leen su ma leen mayee ngeen sant ma dolli loolu nag ba léegi mi ngi fi yàlla mi ngi fi jugu fi wax jooju ma waxoon ba léegi dafa valable voilà waaye nag dafa am ay sart yooyu conditions yooyu teg pour mën ko def waaw loolu c'est très important voilà loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax yaakaar naa dina si baax voilà bu ñu ñëwee nag léegi si courrier AdSense yi ñi nga xam ne nag ñoom am nañ jom ñu ngi si YouTube bi di liggéey ba seen courrier AdSense ñëw waaw ñu fas yéene leen wax nii ñoom waaw ñoom moom defuñu comme jeunes yi nga xam dañuy toog naan ataaya waaw di perdre seen temps ci internet bi internet nekk loo xam ne lu am solo outil bu am solo bu ñu mën a liggéey lu am solo la mais malheureusement jeunes yu bëri di ci perdre seen temps voilà xëy na bu ko occasion mayee dinañ ci gën a mën a yaatal mais pour l'instant yem ci foofu ndax liñ ciy waxagum ni xaw na gudd voilà ñu leen di daal ñii daal jot seen courrier AdSense waaw ñu leen di encourager parce que noonu la loo munti di liggéey rek na nekk liggéey boo xam ni légal na dagan na nga nekk ci def ci fulla ak fayda da ngay gis ay résultats voilà c'est pas magique c'est pas sorcier voilà. léegi courrier bi ci jiitu mooy Mouhamadou Koulibaly courrier AdSense am ñëw na moom validé nañ ko ba pare. beneen bi si topp Serigne Mbacke Diop sa courrier AdSense ñëw na yow tamit beneen bi si topp Amadou Dia yow dem sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp Khadim Dieng sa courrier AdSense ñëw na beneen bi Alié Mbaye Diouf sa courrier AdSense ñëw na Amadou Sadio Sall sa courrier AdSense tam ñëw na bu mujj bi bu si topp muy Mor Diouf tam yow tam sa courrier ñëw na bi mujj nag mooy Cheikhouna Ahmadan turam bi moom gudd na de Cheikhouna Ahmadan Amaxula Jaabi waaw tur bi gudd na voilà bon kon nañ ko résumer rek voilà Cheikhouna Jaabi yow tam sa courrier ñëw na voilà loolu moo gën a gàtt yaakaar naa la waaye doon daal xamoon na wax tur bu gudd ci police ba gars yi dugal ko ci ruq bi génnee ko ñëwee ko tur bi nan la léegi ndax mën nga koo wàññeek yooyu mu ne bàcc bi ni leen bàcc waaye tam ñu def ko noonu sa waaye def ko noonu turam bi ndax mën a résumé wu waaw ñu ngi leen jox rendez-vous xam naa insha allah rabbi ba vidéo bii di ñëw waaw tey ci journée bi nag dinañ dugal yeneen ñaari vidéo insha allah muy vidéo pour li nga xamante ni moom mooy fiscalité 2024 bu YouTube di demander pour nit ñi ñu renouveler ko parce que fiscalité 2024 léegi mu jeex
voilà dinañ wan parce que ba dañuy jot message yi moo tax dañ def vidéo benn yoon rek pour nit ñi gis ko nan boo bu fekkee defoon nga fiscalité ba pare nga war a renouveler nan nga koy defee voilà. ak tamit am na beneen deuxième vidéo bu ma war a def muy kii bi trophée AdSense trophée YouTube bi. trophée YouTube bi koo xamante ni par exemple da nga bëgg jënd trophée supplémentaire te fekk jotoon nga trophée bu yàgg code bi ma wane keroog ci vidéo keroog bi code bi jotoo ko te bëgg nga jënd trophée léegi nan ngay def nag bu mën a am trophée te amoo code bi loolu dina nga jëndaat trophée supplémentaire te amoo code bi nga xam ne mooy code pour nga jënd yeneen trophée mooy vidéo trophée bi muy def rek waaw pour nga comprendre li wax nag il faut que seetaan vidéo boobu mooy bi mu mujjee def voilà léegi bu ko defee loolu dinañ si defaat tam vidéo tey incha allah rabbi bu ko defee voilà ñi nga xam ne da leen intéressé parce que am na ku ma contacté woon yaakaar naa mu ne moom dafa bëgg utaat beneen trophée parce que trophée bi mu yoroon bind yi dafa xoosut waaw trophée ngeen bàyyi xel nag boo koy fomp lu bëri di ko fomp ak lu xaw a ñagas day effacer bind yi mooy fi ñu bind sa turu chaîne bind sa turu chaîne ak nombre abonné ak yooyu sooy ut chiffon di ko nettoyer tam xaw a ñagas bu yàggee day effacer bind yi loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ñi nettoyer seen trophée tout le temps ñu koy bàyyi xel voilà kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bii di ñëw ci kanam incha allahu rabbi jërëjëf. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate